asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal yi yëpp ñu ngi leen di nuyu waa seen info 8 TV nag tey dañoo ñëwoon seet woon suñu yaay Mariama Diaw si biir këram fekk ko mu ak mbootaayam ñu toog toogaay bu jekk macha allah ñëpp kontaan ci suñu sañse yi nuyu naa leen bu baax waa kër gi yëpp di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la àndal si biir kër gi ndax Mariam ñu ngi lay nuyu. Abibatou maa ngi lay fay di la ñaanal yàlla li nga sumb yàlla nga ko daan si barke Seydina Mohamed waa li nga ma seet si nag neex na ma trop ndax sama ay doom rek laa toogal xale yu ma bëgg ñu ma defalul dara nag ñu gis ma rek bëggal ma seen bopp bëgg nag yëg rek moo koy fay yàlla na ànd bi yàgg yàlla na taxawaay bi yàgg yàlla na yàlla yëkkati leen te bañ leen daane si barke Seydina Mohamed ma bëgg xam nag lan mooy sa débat tey. soxna Aji ñu ngi lay nuyu bu baax di rafetlu sa toogaay si plateau bi. asalaamaaleykum maa ngi lay fay Ami ci loo nekk si jàmm baax yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu waa groupe Kaay Baax tey dañoo ñëwoon kër mère Marème di sos suñu natt bi seetsi ko ndax mère Marème dañ koo gis mu jiite ñu baax lool te bëgg ñu ñëw pour seetsi ko mu dalal ñu dalal bu rafet ñu ne ñoo ngi kontaan lool ci dalal bi ñu nuyoo ba ci kanam. waa Mariam te seen ànd bi ñu ànd ngeen ànd nii ñu ngi wax ne yàgg na ànd la boo xamante ne que ànd bu yàgg la depuis bu ngeen bokkee koñ ba kenn ku si nekk yaa ngi nekk si beneen koñ ba léegi ànd bi tasul si ànd jigéen lu jafe-jafe si ànd jigéen Mariam la moo waral loolu. waaw man ànd bi sama doom jee ñuy wax Awa Guèye moo ma booleeg ñoom yàlla xam na ni xew kii sama rakk ji moom itam laa demoon rek ñu gis ma fa. boole ma seen bopp mais ñoom seen ànd bi ba nu nekkee xale ba léegi ñooy ànd seen lépp benn la man maa ñëw fekk seen yàgguma si ñoom nag mais bëgg naa ànd ak ñoom ba nu may weer ak di ma weri mais xam naa daal seen ànd bi moom dëggu na te yàgg nañu ànd te seen ànd bi amul benn problème tax mu neex ma dugg si ndax mag moom bu ne ba ànd ak xale rek xale yaa baax. soxna si ñoo ngi lay nuyu bu baax. ñoo ngi lay Adja fay bu baax a baax. di kontaan ci yow bu baax nag di la wax ni ànd bi moom rafet na comme ni ko Mariam waxee waaye dañuy gis ànd jigéen yu bari bari day gaaw a tas lay moo waral loolu ndax seen ànd bi tasagum na wala ànd bi daal dëgëragum na dëgër bu mu gis seen bopp. waaw man soxna Aji maa dellu si waat ànd bi li tax mu dëgër dafa sincère dëgg da koo lal àndu jigéen dafa gaaw ci commencé naqari ci tàggoo waaye bu ko dëgg lalee ànd ba day yàgg ñun bañ talee ànd dafa yàgg ñun ñëpp dañoo daje mbuur suñuy jëkkër di ànd ni suñuy borom kër di ànde noonu la ñuy ànde ñun nga gis ñu toog fii ñëpp ñoo suñuy borom kër yi nii la ñuy ànde ñool batiku waat di ànde nii bañ kii ñii fee lañ jóge ñii fële lañ jóge waaye bañ dajawaatee dañoo àndaat suñu doom di maase ba léegi ànd bi léegi mu mat 20 ans musul am lu ñaaw musul am lu bon parce que dëgg ko lal lu dëgg lal nag day dem waaye lu triché lal du dem natt bi bii mooy xanaa 4e fois ñu koy sos dafa jeex ñu koy sosiwaat di ko sosiwaat kër mère Marème moom it dañ koo gis mu baax lool nekk nitu jàmm nekk kilifa ñu ñëw ànd ak moom def ko njiit Awa Guèye mais moo tax ñu xam mère Marème waaye suñu ànd bi macha allah te ba tey jeexul ba ci kan. waa soxna Aji kontaan nañ ci yow bu baax. waaw soxna si ñoo ngi lay nuyu bu baax di kontaan ci yow di rafetlu sa toogaay si biir kër gi di la wax ni nag tey dañoo ñëwoon waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne moom ngeen sos tey di mbootaay dañuy wax ni mbootaay bari na si yoo xamante ne que duñu ni ñuy àndee noonu la ñuy taqalikoo dëgg la dëgg lu bëree bëri affaire xaalis moo leen siy boo moo leen di tàqalee dëgg la ndax loolu amagul na seen mbootaay waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim yal na yàlla jàppale ñu yàlla suturaal ñu yàlla barkeelal ñu ñun suñu ànd bi dadul àndu caaxaan ndax suñu ànd bi dafa yàgg ñu jël ma comme nii ñu def mère Marème mag ñu def ma mag ñoom ñëpp sama kër lu ñuy def fa lañ koy defee lu ñuy wax fa lañ koy waxee lu ñuy commencé fa lañ koy commencé ànd nag di foo di ree gis nga tey man mi su ma amul woon dara barki yow nit damay woo ku ma woo balaa ngoon a jot sama lépp mat na am naa fi lakk goo xam ne ñoom ñi ñoo ko fay ñun suñu ànd bi dafa àndu dëgg kii ngi jóge Kel kii jóge Louga kii jóge Ndar ñii jóge fu kenn xamul mais yàlla moo ñu boole man mii man lañ fi njëkk a xam Awa Guèye mais moo ñu boole ak ñoom Adja ñëw aji ñëw ñun ñëpp ñun ñoo bokk ndey ak baay gis nga boo gisee kii rek gis nga kii boo gisee kii gis nga kii ñun xaalis mënuñoo yàq suñu ànd bi ndax suñu ànd bi suñu doom yi ci juddoon bu ñu la ko présenté woon nga ne déedéet kon ñun xaalis mënut a yàq suñu ànd ndax ñun soxla kenn rek mooy soxla ñëpp ñuy ñaan nag ñuy dund ban ñuy weer ak weri yoonu màkk xaj ci yoonu lépp am ci suñu doom ñu leen takk
ñu dund bay dégg njaag ñun roog la ñuy ñaan ci barki yonent bi te yow tamit dañ lay woon nga ànd ci suñu ànd ak suñu càmmiñ bu ñaawul bi maa ngi si biir. macha allah jàpp daal seen waaw doom. kontaan nañ ci yéen bu baax a baax yal na yàlla kontaan xaaral ma jox Adja suñu rakk soxna si kontaan naa ci yow bu waaw soxna si ñu ngi kontaan ci yow bu baax nag waa groupe Kay Baax ni ngeen toogee macha allah ah macha allah seen Kay Baax moom baax na très bien kontaan nañ ci yéen bu baax nag di la laaj na nga gisee seen toogaay nii soxna si. waaw waaw asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di sant nag di gërëm ndax lii yépp nag ànd bi rek moo ko waral ndax groupe Kay Baax moom ku ne xam ne bañ ne groupe Kay Baax rek xam nga ne moos macha allah ñun ñëpp a baax ñuy ñaanal nag groupe bi yàlla na dem ba suñu njaboot gi dem ba jël ko ndax ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp ñoo bokk ay xalaat ñoo bokk ay xel kenn yéenewu si sa morom lu bon ñun ñëpp dañoo yéene suñu morom lu baax kenn ku ci nekk li nga yéene sa bopp rek nga yéene ki si des man na groupe bi bu ma fi ñëwee tey aji mi moo tax ndax ñii ñëpp man maa ngi dëkk ba 11 ñu ngi dëkk ba ñoom Grand Mbour mais aji mi laa yàgg a àndal dippi xale ba léegi moo ma boole si lii ma nekk fa ak ñoom nag ba groupe Kay Baax ñëw tey ñu bokk nag ànd ñun ñëpp di baax ndax ñii ba ma leen xamee ba tey dañoo baax ndax aji xam naa ko te du ànd ak ku bon ndax bonul man mii bonuma keneen ak groupe bi daal ñun ñëpp macha allah mère Marème nag man mii fan yi yoruma téléphone iPhone bee laa yor iPhone 12 bee moom laa yor fan yii waaye aji sànq la ma woo ma ne ko ah bu dee kër mère Marème de lu ma jàpp dama koy bàyyi ndax mère Marème depuis ma ko xam ba tey ci lu baax laa ko xam mu ñuy fekk si nag ba Mbour di ñëw Grand Mbour di ñu fa fekk si ma ne ko kon nag lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw fekk si mère Marème ndax moom mag la mais moo nekk mag boo xam ne moom sax moo ñu gën a oyof ndax oyofaayam moo tax ñun ñii Mbour lañ ko xamee wuñ ko fii si Awa Gueye moo tax ñu xam ko de mais biñ koy xam fekk si wuñ ko kër Awa Gueye Mbour lañ ko njëkk a fekk mu ñu fay fekk di fa fekk ay xale yu ndaw nag ñu koy ñaanal moo xam lan la bëgg si ñun yàlla na ko am moo xam lan la yéene si ñun ba ànd ak ñun yàlla na ko ko yàlla may mu dund bañ koy teeru yoonu màkka ñun ñëpp kenn ku ci nekk ñu ñuy teeru yoonu màkka ndax ñun ñii ni ngay ñuy gis nii ñu ànd di baax yépp suñuy jëkkër ñoo ñu gën a baax ndax man mii ba ma aji woowee damaa fekk may taal añ sama jëkkër dama ko woo mu ne ma ah seen groupe boobu de mënuma la kaa tere seen groupe boobu moom ndax yéen ñëpp a yem yéen ñëpp ñi ma fa xam ñëpp nit ñu baax lañ kon soo paree mën ngaa dem kon xam nga ne tey jii su gisoon may ànd ak ñii ñu bon tey danaan ma su ma ko woowee di ko tàggu danaan ma ah bàyyil ba ma ñëw ba xalaat si mais dama kaa wax rek ndax moom lu ma xas ba tudd aji rek moom jeex na macha allah nag mu xam ñii ñëpp seeni tur nag ci man bi mu leen xamee si man kenn ku mu ci gis rek xam na la ñoom nday faatu ñoom ñii ñëpp sama jëkkër ku mu ci gis rek ku ma ko ci wan rek danaan ma moo kii ma xam ko yow kay ñii ngay àndal nit ñu baax lañ ñuy ñaan nag yàlla na ñu dund ba ñuy weer ak a weri ñuy dem bay raam di demante ndax fi mu toll nii des fois dañuy gëj a gisante de mais groupe bi chaque jour ñu ngi ci di waxante lu baax di defante lu baax te léegi sax gëj a gisa bi demanetul noonu ndaxte chaque la 15 ñu nat xam nga ne chaque 15 jours moom soreetul te xol yaa ngi dégganteeg lépp macha allah ñu ngi sant daal ñu ngi gërëm aji mention spéciale day faatu bërëb groupe bi di leen ziar di leen bëggee di ñuy suñu maman mère Marème waaw yow moom amuñu sa fay ndax groupe bi coow li moom la ngénteel kii lañu tase àndu jigéen rek mu ngi toog noonu di ñu bàyyi xel ñuy waxtaan moom it mu bëgg ñoo jàppale loolu xam ni jotaay ba toogu ñëpp ay sëykat lañ ci la ñëw toog am benn moo bu mu sànni rek ñun ñëpp ñu jege si ko ci kii boobu laa ni ko mère jox ma sa numéro yow moom il faut ñu déggante ci jotaay boobu daal ci lañ formé suñu groupe bi mooy Kaay Baax te Kaay Baax moom mën naa ni xol yëpp benn la ñun ñëpp
xool yëpp benn la kii ba ma koy xam fi mu ne mën naa ni mat na 17 ans ndax ñoom ñëpp maa leen fi njëkk mbuur mu ñoom ñii ñëpp ñoom Awa Gueye mais ba ma leen xamee ba tey mosuñoo dégg àtte leen wala kii wax na lii wala kee wax na leen asukan mii tamit di suñu mag moom ku dégg sax ñu naan asukan day mel ni suñu moroom la te lépp xolam la ñoom aji ndee la ñoom ñëpp man daal su ma limee damay juum ndax ñëpp a baax daal ñii moom seeni jëkkër moom mën naa ni mention spéciale ndax ñoo ma jëlee Tëngéej indi ma Mbuur ci la ñu gisee ñun ñëpp tase mère Marème mi moom man moom dama ko gis rek bëggal ko sama bopp moom xam na loolu dama daan toog di ko woo yenn saa yi damay toog da jaaxle sax ma ne ko mère Marème nii ak nii mu teg ma ci yoon mënoon na ko cee bañ a fekk dafa baax yéen ñëpp daal nuyu naa leen ziar leen di leen bége di wax ànd bi daal ca kaw ca kanam rek bu ko dara yàq nag ànd bu sincère la bu ko dara yàq ku ñëw nar koo tilimal yàlla na la suñu borom génne loolu rek laay wax maa ngi jéggalu biir kër gi di tey ñu fekk ko ci woon Tamareem nag si waxtaan ak moom di ci kër gi ñu fekk ko mbootaayam toogaay bu jekk bi macha allah ñu kontaan ci loolu léegi nag ànd bi mu ne ànd bu yàgg la woon soxna si ànd bi ndax ànd la boo xamante ne gis nga si sa bopp bu baax. ah waaw gis naa sama bopp ndax loolu def naa fi Mbuur 13 ans sëy naa fi ba am 13 ans am nañ fukki at ak ñett ba ñuy ànd nii ñi ñooy ànd ba mu ñëwee Mbuur ba léegi sunu doom yi man sama taaw am na fukki at ak ñett waaye mosuñoo am benn problème lu ñuy waxtaan dañ koy waxtaan suñu biir ànd doon benn xuloo ñu feexuñu waaw macha allah sama mag bi moo ñu présenté mère Marème muy nit ku baax nit ku am diine ñu jël ko nag dugal ko def ko suñu yaay muy nit ku baax nag waaw loolu waral teewaay bi ñu ne dañuy ñëw yëkkati mbootaay gi si këram waaw wax dëgg yàlla ñaan yàlla ànd bi jëm sa kanam ndax amuñu si benn problème wax dëgg yàlla mosuñu xuloo mosuñoo xeex ñaan yàlla di yàlla gën a dëggal ànd bi ñu dem ba koy fekkante si teerunte yoonu màkk di ko fekkante si leneen ñun daal mënumaa wax nag mais macha allah ñun suñu ànd bi moom ndegam sunu mag ji wax nag aji gàmmu mi wax nañ lépp daal waaw kontaan nañ si trop kontaan nañ ci yow bu baax sa kàddu yi am na solo soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax di kontaan ci yow loo xam ne lan sa xalaat ci natt bi ak li nga xamante ne mu ngeen di bëgg a sos nii. maa ngi di nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi mënumaa wax sax mi damay nuyu sama yaay ji nga xam ne lépp moom la ndax ba ma ñëwee ci koñ bi ba léegi moom rek laa xam mooy sa li ñuy wax tur. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ci turam ak ci seen sant. di leen di rafetlu jotaay bi. di ñaanal suñu waajur yi yàlla na leen yàlla may gudd fan. sama soppe sama sëriñ sëñ Babacar yàlla na yàlla gën a rafetal ànd bi parce que macha allah man ñii bu ma leen xamee tey Awa Gueye mii la. mën na la wax wujju peccor ga waaye moom du sama wujju peccor ga parce que jëkkëram ak sama jëkkër ñoo bokk ndey ak baay. moom moo tax tey lii am. mais du sama wujju peccor ga de sama mag la ma bëgg ko sama xol. te du ma diggal mukk lu bon. ba ànd bi amee dafa ne aram jugal ñu dem kat ànd bi kii ma toog dend ak moom. ngénte kii la woon ñu toog di waxtaan muy ndey faatu mi. mun ma aram de man dama bëgg ñu lal benn groupe tuddee ko kaay baax ma ne kaa mag sama loolu de boo ko defee dama la siy fekk si. foofu la wax ji jógee ma wax awa ni ma ay ca ñu dem si depuis loolu macha allah ba nu fi nekkee ba léegi àndu jigéen moom dañ naan toog waxtaan jayante dem jëwante taxalikoo jëwante te macha allah ànd bi loolu amu fi. ñu bokk ndey ak baay la ñoo bokk ndey ak baay man loolu laa wax parce que man Ndar laa dëkk mais fii laa daanu see man tey bu ma dara jotoon ñii laay gis du ma gis samay waa kër kon ñii ñooy sama famille. te macha allah yàlla na nu yàlla lafal cat. mais ànd bi rafet na te mère Marème aussi yàqu si dara parce que ba nu ko awa présenté ba léegi macha allah mi ngi jël téléphone am dinu nemmeeku bu ko neexoon mu toog ne ay xale lañu. mais defu ko mi ngi ñuy nemmeeku di xool si lu nu nekk. di nu conseiller. di nu wax jàpp leen seen jëkkër yi dee leen jàppale seen ay jëkkër te macha allah te ban koy def ba léegi ndam rek moo si am. ñoo ngi koy ñaanal moom it yàlla na ko yàlla may gudd fan. mbébét bii mu am si ñun yàlla bu yaakaaram tas si ñun. si barke sëñ Babacar jërëjëf mënuma wax nag. sa kàddu yu mujj si groupe Kaay Baax. waaw groupe Kaay Baax xanaa di kontaan nag li nga ñu defal rek
di si bég di leen ñaanal ci kaw ci kanam yéen tamit fañ dégg Kaaba ga ñu dégg leen fa fañ dégg Touba ñu dégg leen fañ dégg Tivaouane ak Yoff ñu dégg leen fa yéen tamit ci barki yonent bi yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko yàlla def yàlla na ngeen yokk nag yéen ba yëg ko ndax lii tamit yombul ngeen jël seen temps ci ñun lii tamit yombul di leen ñaanal dund ba lu ñuy defati rek lépp lu mu doon ci tel rek ñu woo leen ndax li nag yombul ndax nag da ngeen jël seen temps ci ñun di ñaanal sama rakk yi rek yokk ba yëg ko ñaanal ñu la suñu borom kër yi tamit ah yàlla yokk leen te kenn bañ a takk ñaar yàlla nañu yàlla yokk ñun ñëpp kontaan nañ bég nañ yéen tamit borom sutura ngeen borom yar ngeen yàlla nañu yàlla yokk daal ñu dund ba lépp xàccee macha allah yàlla na ngeen yokk yéen télé bi yéen tamit ba yëg ko incha allah kontaan nañ. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di kontaan ci yéen waa groupe Kay Baax seen info 8 TV nag moo ngi nii ngeen di si abonné saa su nekk di jàkkaarloo soxna Abi ci seen émission nag jigéen ñi rek lay waxtaane lu ci bëri jigéen ndax man damaa faral jigéen ñi ba mu baax ba mu bëri doole. kontaan naa ci yéen bu baax ak ni ma leen fekkisee di kontaan ci Tante Mariam nag di ko nuyu bu baax di kontaan bu baax a baax si moom di nuyu ki nga xamante ne que mooy suñu directeur tonton Souleymane di kontaan ci moom bu baax di ko ñaan yàlla yéggale ko ci kanam ak kanam yégal ko ci kanam ba ñëpp di ko xool ñëpp di koy séen si barke yeneen bu tedd bi maa ngi siyaar ñëpp di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn kontaan naa ci yéen bu baax a baax merci beaucoup ba beneen yoon incha allah. Merci, bye bye.